asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Codice de la Strada fas yéene def benn vidéo rek boo xam ni bon ci kenn moo ci corsiste yi moo ko demandé woon doon wax ni daa bëgg ñu leeral ko différence bi am ci diggante pannelu pericolo yi ak precedenza yi xam nga dañoo xaw a nuroo nag parce que bu dee pericolo yi ci gën a bari ni lay mel triangle yi gis nga comme par exemple strada deformata strada bi ab triangle la defal def caddu triangle bi ci kaw waaw li pericolo nii lay baaxoo di mel am na ci yoo xam ne nii la ñuy mel comme par exemple croce de Sant'Andrea ci pericolo yi la bokk mais doob triangle wala doppio croce wala pannello yi nga xam ne distance lay joxe ñetti pannello yi ci pericolo yi lañ bokk kon ràññee leen ko xamee leen bu baax da ci am solo code bi li ci jiitu boo demee ba commencé pannello yi nga xamee pannello yi bu ci nekk fu mu bokk famille bi mbokk nga xamee ko dana la jàppale ci quiz yi parce que yenn saa yi ñu posé la question boo xam ne noonu lay demee boo comprendre rek da ngay posé question bi léegi am na pannello yoo xam ne precedenza lañ te xaw a niru pericolo te duñ pericolo par exemple pannello yi nga gis nii mooy dare precedenza a destra bii nii day wax ni yow boo ñëwee ci incrocio ci croisement bi oto yi nga xam ne ñoo la féete ndeyjoor yëpp yàlla ñu war a may dare precedenza a destra fii nag tableau precedenza yoo xam ne di la wax ni yow yaa am precedenza yow mi gis tableau bi par exemple kii confluenza da sinistra maanaam corsia di accelerazione bi am na oto yi fay jugee di ñëw ci strada bi nga nekk yow ñoom ñoo war a taxaw may la bu fekkee yaa ngi ñëw dañoo war a taxaw kon yaa am precedenza côté gauche la bii côté droite confluenza da sinistra confluenza da destra kii incrocio la incrocio croisement boo egsee ñi kii féete gauche fii moo lay may fii ki la féete droite moo lay may fii kii côté féete ñaari côté ñoo lay may kon xàmmee leen tableau yi dañoo nuroog pericolo mais duñ pericolo mais precedenza ci lañ bokk pannello yi nag day mel ni pericolo buñ juutal gis nga dare precedenza yi ak seeni preavviso kii dare precedenza la kii preavviso di dare precedenza ak preavviso di fermarsi e dare precedenza wala preavviso di stop noo ko waxee baax na dañoo nuroog pericolo mais dañ ko juutal kon du pericolo precedenza la kon yii nii boo ko xamee rek incha allah dootu am problème ci xamee tableau yi ni ko pericolo amee nag noonu la ko divieto ak obbligo amee bu ñëwee ci divieto da ngay ñëw fii gis ay panel yoo xam ni day génn forme bi par exemple divieto li ci gën a bari ci ay paneloom couleur bi lay am ni lay may day am contour bu rouge ak fond bu blanc mën naa am dessin ci biir mën naa vuoto yi ñooy divieto maanaam dafay interdire dafay tere bul def nangam waaw bul def nangam loolu lay wax léegi boo ñëwee fii ci suuf da ngay gis tableau boo xam ni day génn contexte bi gis ngeen par exemple yii nii waaw donte am na divieto bi ci biir mais boo xoolee forme bi dessin bi de rectangolare ak yeneen bind ci biir mais ba tey ci divieto lañ bokk léegi li nga xam ne moo ëpp importance mooy obbligo dafa am ay tableau yoo xam ne di ngeen roog divieto lool mooy ñett tableau yii nii dogana mooy douane alt polizia ak alt stazione gis nga contour bi dafa rouge fond bi blanc comme divieto mais du divieto obbligo la kon xamee leen ko bu baax ñett yi ci obbligo lañ bokk waaw ci obbligo lañ bokk kon mbokk yi di wax ni rek ngeen commenter vidéo yi te aimé ko dana tax ñu xam ni intéressé na ñu bari bu ko defee ñu gën a sawar tamit ci di def ay vidéo jërë ngeen jëf ba beneen yoon